waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Waxdatul wujud mooy def am gi yëpp muy benn loolu mooy di waxdatul wujud amma alxuluulu mooy ak wàcc maanaam yàlla wàcc ci jaam bi. maa ci dégg ni ñeneen ñiy tuumal sufiyanke yi ñoom dañoo woote ne ñiy def waxdatul wujud ñoo benn la yàlla ak jaam bi fekk subhaanallahi loolu benn sufiyanke jàpp ko. sufiyanke yi liñ jàpp mooy yàlla rek fi nekk yàlla rek fi nekk nag kooku du ak yër ci ay téere yu bari moo koy maye waaye xol bu set bu dañ ci mbooleem tilim tilim yi ak suufe yi ak njuumte yi ak yeneen yi moo koy maye. amma xulul googu moom benn sufiyanke waxu ko déedéet dañ leen koy tuumal mooy yàlla dafa wàcc ci jaam bi déedéet sufiyanke yi ñoom gisuñ ñaar sax bay xulul di am. xulul mooy yàlla wàcc ci jaam bi sufiyanke benn sufiyanke gisul loolu. sufiyanke yi liñ gis mooy yàlla rek fi nekk kon boobu jaam sax nekku fa far dañ naan jaam beeg yàlla dañoo bennoo wala yàlla dafa wàcc ci jaam bi. lii mooy li nga xam ne nii ñu yàlla may basiratu muy gis ak xol ñoom lii lañ gis lii lañ nangu lii lañ xam. su ko defee danaa wax foofu nag waa ji am solo ñu wax ne alxululu jaaduwut ci yàlla te ñëpp d'accord nañ ci loolu mooy yàlla wàcc ci dara loolu moom mënu nekk loolu moom bokkaale la loolu bokkaale la li tax ñu wax loolu mooy ne yàlla du tuxu di jógee ci espace dem ci espace loolu rek mooy xulul ñu wax loolu nag ñoom tuumaal leen seen bopp lu gën a garaaw loolu wala lu mel noonu seen pas-pas boo ko lañ bëtee lañ bët pas-pasu sufiyanke yi dangay gis ne ñoom lañ nekk moo gën a garaaw loolu wala noonu la mel. ñu wax loolu ñëpp nangu nañ ne yàlla fi njëkk lépp loolu alquran na ko wax ku ko weddi xeweer la wal awalu yàlla moo njëkk. njëkk lu muy tekk mooy ba mu fi nekk espace bu toll ni mbagg yoo nekkut fi woon asamaan nekkut fi woon suuf nekkut fi woon gannaaw asamaan amul woon gannaaw suuf amul woon dara amul woon yàlla rek fi nekkoon. lii ñëpp ko nangu amul kenn ku ko weddi. su fekkoon ne am na espace bu fi nekk bu dul yàlla ci jamono ba yàlla di nekk kon yàlla bindul loolu te yàlla daf ne moo bind lu ne wa xalaqa kulla shay'in kon su ko defee bu njëkk yàlla rek fi nekkoon. léegi nag bokkaalekat yi nga xam ne ñoom la laaya ji dëggu ci ñoom mooy dalikum bi annahu ida du'iya allahu waxdahu kafartum wa yushrak bihi tu'minu ñu alquran wax ne boo ne yàlla rek ñu weddi boo ne yàlla ak leneen nag seen xol doole sedd ñu gëm boo ne boo bokkaale ñu gëm boo ne yàlla rek ñu weddi ñooñu am na ñu ci dem ba ne yàlla ngi ci asamaan ci kon ñoom dañoo bañ xulul mooy jugee ci barab dem ci barab mais saxal nañ ko ñoom léegi nee nañ yàlla jugee na suuf si mu nekkoon léegi ma ngi ci asamaan ci di jël foofu. léegi tamit ba pare saxalal ko peer ne yàlla dafa peer parce que moo gënoon a yaatu asamaan su asamaan dafa am fu mu commencé am fu mu yem te yàlla am fu mu commencé am fu mu yem ñooy léegi peer na ba xaj ci ab siis muy kursi yu dem toog fa ñooñu moom saxal nañ yàlla xulul ak peer yokk nañ ci peer yàlla dafa peer comme bal. seen pas-pas boobu buñ koy gëm rek force ñu gëm lii léegi damay bëgg a laaj nag ñaar yi lan mooy bokkaale. ulamaa yi dañuy wax ne al aslu baqaawu maa kaana ala maa kaana lay cosaan mooy lu nekk dafay des ci cosaanam te ñun ñëpp jàng nañ ne yàlla du soppeeku du tuxu du wàññeeku du peer loolu jàng nañ ko. ki nga xam ne nag moom daf ne yàlla ni mu fi nekk woon démb ba léegi noonu la fi nekkee moo fi nekkoon démb moom kese te ba léegi moom rek fi nekk kooku moom desal na yàlla ca na mel ca cosaan la soppiwu ci dara. ak ki ne léegi yàlla mujj na toxu
kooku kay mooy ne yàlla wàcc na léegi ca sées ba def na xulul ñoom saxal na leen yàlla xulul ba pare nag léegi yàlla xañ na si ab sées mooy saxal nañ ko peer ñu ne yàlla peer na tuxu na ñaar ñi kan moo bokkaale kon xulul gi ñuy bañ ñoom seen pas-pas la ndax ñoom ñu nga jël yàlla teg ko si ab sées ba pare yokk ci peer amaa ñu ne ñoom d'accord nañ yàllaa ngi fépp waaw yàllaa ngi fépp ñooñu dañoo saxale yàlla ak daggati ko li may wax ne dama bëgg ngeen seetlu ko bu baax parce que masal mi foo ñu jàngat ko dañoo saxale yàlla ak daggati ko maanaam fi mbindeef bi nekk moom ñoom d'accord nañu foofu mbindeef fa nekk kon diggante mbindeef yi wala ci la yàlla nekk wala boog yi ñu ne yàlla dafa jaxasoog mbindeef bi léegi te yàlla du jaxasoog dara te ñoom loolu la ñuy saxal yàlla dafa jaxasoog mbindeef bi parce que léegi fi mbindeef bi nekkoon léegi yàlla ak mbindeef ba ñoo fa nekk ñoo jaxasoo kon benn ñu ne dafa dagg dañoo daggati ko laalante wuñ xanaa sax boobaa dana laal jaww ji dana nekk ci biir jaww ji moom foofu jaxasoo am na fa wala boog yàlla ak mbindeef bi léegi dañoo jaxasoo bokkaale gi mooy bokkaale gi gën a nëbb goo xam ne xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu ngi ci te ñu bëri yëguñ ko mooy jaxase yàlla ak mbindeef par force si sa gëm boo gëmee yàllaa ngi fépp te leneen a ngi fi wala boog nga saxalal yàlla xoolul ne dafa wàcc ca asamaan ca ak peer ne de léegi wàññeeku na ba xaj ci ab sées mu ngi fa toog lii du bokkaale lii nag moom la gaa ñi nekkee sufiyankee nag ñoom yàlla daf leen may gàggat bii ñoom ñu mën koo gàggantiku lijjanti ko loolu nag leeru gëm yàlla moo leen ko may mais du jàng mu bëri su ko defee ci firil la lan mooy xulul al ittihaad nu tudde al ittihaad mooy bennoo ma ne ñeneen ñi ñoo koy wax sufiyanke waxuñ ko yow mi ne yàlla dafa jaxasoog mbindeef bi yaa woote benn ne yàlla ak mbindeef bi léegi dañoo bokk fu ñu nekk yow mi ne yàlla léegi dafa wàññeeku ba ci kaw asamaan mu toog peer ba xaj ci ab sées yaa nekk ci shirku waaye kii ne moom yàlla na fa nekkoon démb ba léegi noonu la fa nekkee kooku moom desal na yàlla ci melo ci saanam soppiwul dara ñaan ñi kat moo ci gën a jàpp ci lu gën a wóor sëriñ bi da nga may nag moo question boo joxe rek nga bàyyi ma tontu ba pare ba nee na bismillah mën nga indi beneen nga door a ñëw maa ngi ci diggante pas-pas bi ñu bëri di ñaawal ngir ñàkk xam nga al insaan aduwwu maa jahila doomu aadama noonu lam réere la sufiyanke wax naa lañ def mooy ne ñoom kaana llaahu wala shay'a maahu yàlla nekkoon na yàlla dara àndut ak moom imam ali yokko ci wowal aana ala maa lay kaana am na ñu ne wax jooju wérut waaye wér na mooy ba léegi yàlla ni meloon la mel musu soppeeku loolu moom boo ko wérulut dañ lay laaj léegi ndax yàlla dafa soppeeku nga ne déedéet nam nekkoon démb la nekkee ba tey de ñu ne yow kon noo fi nekkee da ngay gàtt nga ne maa yàlla ñoo jaxasoo wala nga ne léegi wàññeeku ne kon nam nekkoon démb nekkewut ko tey kon yàlla moo fi nekkoon démb te dara nekkut fi te ba léegi moom rekk fi nekk te nam fa nekkoon noonu la fi nekkee lii nag moom la gars yi mënuñ comprendre ba nga xam ne mënuñ ko comprendre te mooy dëgg ñu tuumaal ñu te ñoom lañ ñuy tuumaal ñoom ñoo ci nekk ñoom ñoo peeral yàlla ba ci asamaan ci ñu taaj ko fa boole xulul ne yàlla dafa wàcc ca kaw sées ba pare wàññeeku peer ñeneen ñi ñoom ne yàllaa ngi fépp waaye nag ñoom ñu ngi fi kon ñoom dañoo jaxase yàlla ak jant lii ñàkk xam ak ñàkk comprendre moo ko waral su ko defee ñu jéem a jabuli si fekk ñoom ñoo nekk ci shirku bi nag bu naqadee xam la tant que génnoo ci rek ba comprendre dëgg-dëgg lan la suufiyanke namu ci yàlla rek moo fi nekk desal yàlla ca nam meloon ñoom changé wuñ ko defuñ ko dara tant que génnoo foofu doo mën a comprendre shirku bi fekk yaa ngi ci dellu rek dee dëgg-dëgg dajeeg yàlla wala rey sa ruuxu ci péeb yàlla ba rey sa bakkan door a mën a comprendre lii door a mën a lijjanti lii waaye lii gag-gag la ñoom buñ gag ñaareel ba mooy yàlla rek a fi nekkoon démb alquran daf ñu ne afalaa taqiluna ma ndax du ngeen xelu afalaa tatafakkaruna ma ndax du ngeen xelaat kon alquran moo ñu may ndigal ñu jëfandikoo suñu xel yi ba mën a xam yàlla wax naa wa fi anfusikum afalaa tubsiruun du ngeen xool seen bopp waxaat wa ka ayyin min ayatin fi samawati wal ardi yamurruuna alayha wa hum anhaa mu'riduuna ñaata kawteef la ñu romb ci asamaan juróom-ñaar ak suufi juróom-ñaar di ko wan gannaaw te fekk mu ngi leen a jàngal yàlla
kon yàlla moo ñu jàngal ñu xalaat ci kawteefam yi pour mën koo xam waxaat ne tagg na ñi nga xam ne waaye tafakkaruuna fi xalqi samaawaati wal ardi rabbana ma xalaqta hada batilan mu ngi tagg ñi nga xam ne dañuy xalaat ci mbindam asamaan juróom-ñaar ak suuf juróom-ñaar résultat xalaat bi moo ñu dem ba xam ne nekkee mbindeef fii du caaxaan du neen neen rek moo fi nekk al xaq loolu yàlla xaq neen la waaye yàlla moom xaqu la léegi nag ñi nga xam ne xalaat nañ ba nekk ba nekk dem ba yegg ci maqaam li ñuy gis nekk du neen kon lan la dafa nekkoon rek moo fi nekk ba léegi ñu dem ba yegg foofu alxuraan daf leen tagg mais ci kawteefi lañ xalaat kon alxuraan moo ñu may ndigal ñu xalaat moo ñu jox ndigal ñu xalaat ba mën a xam kan moo yàlla ñun bañ xalaatee ñun ñëpp waxuma sax xalaat mais texte mu ënd na yàlla rek fi nekkoon bu njëkk loolu kenn wutewu ci ak morom ka texte ko andi yàlla rek fi nekkoon bu njëkk loolu nangu nañ ko waaye léegi bu dee yàlla rek fi nekk buy dara di am fu muy jóge fan la mën a jóge lu mooy ci yàlla boo ne dafa jógee ci yàlla ñëw des di yàlla yow nee nga ne ba léegi yàlla fi nekk boo ne dafa jógee ci yàlla ñëw des di bindeef weddi nga ay alquran li may wax nii rek dafa laaj jàngat seetlu li may wax bu baax dama dugg ci biir Maodo bi boo ne dafa jógee ci yàlla ñëw di leneen ma ne weddi nga ay alquran ndax alquran mu ne lam yelit jurut maanaam dara daggewut ci moom dem di nekk leneen te yàlla bu fekkee dafa am lu jógee ci moom ñëw nekk leneen su boobaa loolu bokkaale la jur la yow saxalal nga yàlla am na doom ndax doom mooy lu génn ci yow dem nekk feneen foo nekkut nekk leneen loo nekkut nekk keneen yàlla nag dara daggewut ci moom mën a nekk leneen te moom rekk fi nekkoon kon lu fi des dara des fi lu mooy ay mbir yoo xam ne ni moom mu ngi koy feeñal su fiyankee nag ñoom mbir yooyu xiirut leen moo tax jaam leneen xiiru ko yàlla mais njortoom ak feebaram loolu ko xiir yàlla su fiyankee nag ñoom dañoo am gindeeku ci lii ñii ma lay wax yii dañ cee gëg dañ cee gëg mënuñ la ci tontu mënuñ la ci def dara bokkaale gi lañ nekk ba pare gàg ci bu defee maa ngi xaar beneen tontu incha allah mais nag duggal ci Maodo bil umq na dugg yu xóot ku ci amit question bu baax a baax laajteel parce que buñ ci pare rek pare nañ ci te Maodo la boo xam ni yéen ñii dañ koy suturaal parce que du xam-xam bu ñu war a wax ci bit mais yii ay ishaaraat la ay junj la pour wan ñeneen ñi ne yéen ñi ngeen tuumaal bokkaale ñoom ñoo seet ci bokkaale yéen ci nekk la ngeen leen di bañal mooy yàlla di wàcc ci barab jugee ci barab loolu ngeen saxal seen bopp loolu ngeen gëm la ngeen di bañal lañ leen di bañal mooy yàlla di jaxasoog leneen yéen loolu ngeen gëm force ngeen gëm ko ci seen pas-pas boobu la ngeen leen bañal mooy xulul dara daggee ci yàlla nekk feneen moo xam yàlla manqué na manqué wul moo waxatuñ ko waaye dara daggee ci yàlla nem nekk leneen lu dul yàlla loolu mooy doom ñii ci lii lañ nekk maa ngi déglu beneen laaj incha allah. salaamaaleykum wa rahmatulah sëriñ Mbaye maa ngi lay ziar danga may ma taxaw tuuti andi gis-gisu ñenn ci borom xam-xam yi ci thème bi de Cheikh Ibrahima radiyallaahu anhu mi nga xam ne moo ñu gën a jege mu ngi wax ci sirul akbar ci faslun fi jazbiha ne jazbu mooy xegg ci yàlla te yàlla wax na ci hadis jàmm bi buy dox di jëm ci yàlla yàlla dafay daw di jëm ci moom bu yàggee ñu daje danay wax nag ne safara sax boo ko jegee yëg tàngoor bu nit ñi yëgut kon boo jegee yàlla war ngaa yëg beneen xaal te booy kuy daw ak kuy dox bu yàggee ñu dajeeg yàlla nag bu dajeeg distance mais njort gi nga njortoon leneen rek loolu moom mooy dañ ci yow su defee nga xegg ci sa borom bàyyi nag nee na jas bu mooy xegg ci yàlla ak jeex ci yàlla ak am fatu bàyyi ne yàlla leneen xiirut ko jaam bi ndax yàlla jomm na leneen di nekk ak moom waaye mu ne jaam bi njort gim njortu leneen looloo ko xiir yàlla su yàlla dimbalee jaam bi nag tànn ko dafay dindi ci moom njortu googu wax naa la njortu ak ngëlmaane moo fa nekk
ñoom lañ jàpp ba pare rek loolu moo leen sànq wóor na leen ne yàlla du soppeeku yàlla du tux wóor na leen te bu njëkk moom rek moo fi nekkoon léegi nekkut fi moom kese ngir mànd gi ci lañ nekk la leen jaaxal nag mooy la waa lu tax lii tudd asamaan lii tudd suuf lii tudd nangam kooku beneen affaire la yooyu buñ ci bëggee dañ danañ wuti sëriñ waaye bu mu leen jaaxal ndax yàlla wax na ngeen xool seen bopp rek li la jege dana la jàngal li sori tawxiidu aarifoona yi tekkul ne dañoo jël jaam yi def leen yàlla déedéet jëluñ jaam yi def leen yàlla waaye dañoo xam ne yàlla rek mooy ki xam moo xamoon démb tey rek moom moo xam ki wax ne yàlla ak leneen ak fi ko moo war a andi tegtal waaye ki ne yàlla rek fi nekk moom soxlawu tegtal ndax moom dafa bàyyi mbir ci cosaanam te usul yoonu dañoo wax ne lii cosaan mooy nga ba mbir ci cosaanam lu mooy tegtal bu ko génne ci loolu ban tegtal moo génnee ne yàlla rek fi nekk amul benn tegtal bal tegtal buy saxal ne yàlla rek fi nekk loolu moo xam loolu moo xam buñ xoolee seen bopp danañ gis ne danañ gis baaraam baaraam bi mën ngaa wax ne baaraam bu sew la waaye borom baaraam bi moom dañ naan ko am yaram la léegi melo baaraam bi ak melo borom baaraam bi duñ benn waaye baaraam bi nag taxul mu génn ci borom yow am nga tur yu dul jeex sa bopp am nga baaraam am nga nopp am nga loxo am nga tànk am nga bët am lu ne nga am ay melo yoo xam ne nii dara ci yooyu amuñ ko baaraam bi kenn du wax ne moom mooy yow waaye moom yow rek yaa fa nekk baaraam bi mën nañoo wax ne mënu yenu sax paanu ndox ndax bu ko yenoo damm waaye moom mën ngaa yenu paanu ndox kon yow am nga kàttan baaraam bi ñu jiñ ko ak lot baaraam bi mënul yëngatu te yëngaloo ko yaa koy yëngal waaye taxul muy leneen de yaa ci soppaliku nu la neexee taxul muy leneen de am na turam boppam nag am ay melo boppam yu bokkul ak sa melo ndax mën nañ koo melalee loo xam ne buñ la ko melalee rek di juum muy juumti baaraam bi mën nañ koo melalee ak lott ndax mënul yenu lu diis yaa yow duñ la ko melalee yow ndax parce que yow borom kàttan nga baaraam bi gisut yow da ngay gis déggut yow da ngay dégg waxul waaye yow da ngay wax kon su ko defee man ma gis la yow Serigne Mbaye ne kii de Mbaye la bu ma koy laal bu ma ne ana Mbaye bu ma laalee tànk bi ne Mbaye la loolu tekkuwul ne tànk bi moom mooy Mbaye waaye Mbaye mooy tànk bi moo tax yàlla kuntuhu lay wax su ma ko bëggee nekk ko waaye jaam bi moom du nekk yàlla mais yàlla moom mën na nekk lépp lii nag misaal la mais xaqiqatul amru bi moom foo nga jël sa kurus ba sa xol bi set nga door ko mën a xam mais lii exemple la bu lay jegee laal boo xoolee sa bopp rek mu jegee la looloo waral kenn du wax ne Mbay mii yàlla la wala nangam bi yàlla la wala nangam bi yàlla la wala nangam bi yàlla la loolu kenn du ko wax waaye ñun li ñuy wax mooy yàlla rek fi nekk nag yàlla rek fi nekk waaw buñ ne Dakar ñu ne Caaroy nga ne du Dakar Yëmbal du Dakar Fass Mbaaw du Dakar Almadi du Dakar yow kañ nga yegg ci Dakar yooyu yëpp wax nga dëgg boo ci laal du Dakar waaye boo leen fi rombee doo yegg ci Dakar ba laa yem kon su ko defee ñoom liñ bëgg a wax mooy ne boo ne yàlla rek fi nekk kon léppay bokk benn àtte du dëgg ndax yow wax nga ab jëmm te lépp bokkul àtte wax nga jëmm mën a jël ci jëmm ji loo xam ne nii meloom doo ko mën a askaneeg doo ko mën a meloo lay borom jëmm ci soo fi yankee nag ni nga xamee fullaay bopp ba bu Mbay joxee ci sa loxo ñoom duñ gis Mbay borom loxo ba la ñuy jox kuy joxe ñu ne Mbay wax ci làmmañam ñu ne waa Mbayee wax te pourtant làmmañ baa wax Mbay bind ñu ne Mbayee bind te pourtant loxo baa bind noonu la suufi yankee yi demee ba nga xam ne ñoom gisatuñ dara gisatuñ wasaatatu fi mbiri jaar ñoom yàlla miy defar lañ gis yàlla miy def rek lañ gis
su ko defee nag am na ñoo xam ne seen kiiraay mooy waaw lii dafa tilim lii dafa sobe lii dafa salte lii dafa nangam lii dafa nangam lii dafa nangam lii dafa bon waaw kon léegi dañoo bëgg wax ne nangam gi yàlla déedéet waxuñ ñu nangam gi yàlla la loolu kenn waxu ko yàlla yàlla la lañ wax yàlla yàlla la yàlla rek fi nekk moom la suufiyaan ki wax nañ ko waaye waxuñ ne lenn nag taxaw na place yàlla ndax lenn mënul taxaw place yàlla xool ko sa bopp rek yow dara la doy kimtaan loolu ngeen di ñaawlu jëmm ji ñaawut jëmm ji ñaawut kooku shariatu la shariatu atte la yuy feeñ ci jaam yi ci maqaama yi jaam mais du feeñ ci yàlla du feeñ ci yàlla yow am na yoo xam ne nii si sa yenn cëri rek lay feeñ ci sa yaram bi mais yow moom mbir moom du feeñ ndoor ci yow lépp même yow sax am na cër yoo xam ne nii ak mel yoo xam ne si yenn cër rek koy atte waxuma ne nag jaam yi yàlla dafa am cër déedéet waaye ni nga xam ne nit ay cër lañ koy wutal la ñuy wax ne moom la am dëkk ñu ne ay quartier la am yàlla yi am na ay maratib ak ay turam ak ay meloom ku comprendre tur yàlla yooyu ak melo yàlla yooyu xam ne yàlla rek fi nekk dina comprendre li muy janoog lii ku amul loolu nag si ngeen maa lay dëkk yii ngeen wax ne dafa xaayut mais bi hukmi charin ci la aaye te loolu ci benn martaba la ci maraati bi ci la wàcc mooy martaba jaam li nga wax ne tey sobe la dafa salti bu la taxee mënoo koo dindi sax dañ la koy jéggal nga mën a julliwaaleeg moom mu ngi sa biir bi ngay doxaaleeg moom lu tax nekkul sobe ba mu génnee rek la doon nekk sobe taq na xale bu ndaw bi mais du xale bu ndaw bi loolu garaawut ci moom te sàngara si ngeen di bañ sax daganoon na ci njëlbeen lislaam bu doon jëmb ji moo bon du mos a dagan waaye bon mbiru sharia la te sharia dafa am beneen sew-sew boo xam ne moo war a yàlla wàcce ko aarifoo ne comprendre nañ ko du yëpp la ñu mën a leeral fii sharia yàlla day wane de yàlla lay jàngal de mais am na beneen secret bu tax mu jóg mais bon ak baax affaire sharia la maanaam yàlla moo ne lii xaraamal naa ko mu mujj bon lii baaxal naa ko mu mujj baax lii ñaawal naa ko mu mujj ñaaw loolu nag ci la xikmatulaay gi taxoon yàlla def te jël li amal li feeñ yëpp feeñ di mën a feeñee ci baaxal gi ak bon gi mais loolu tekkul ne daf fee indi leneen wala mu saxal fi leneen sàngara si ngeen wax ne sax dafa bon ma ne sàngara daganoon saxaaba yi doon ko naan kon du jëmm ji moom moo bon su ko defee lii ma la wax mbay dina la leeralal ne la yàlla rek fi nekk taxul nag tolluwaay yi di benn taxul martaba yi di benn taxul ñu ne lépp benn la léppay jaxasoo déedéet yow moom yow rek yaa fi nekk waaye nag sa baaraam bii ak sa nopp bi du benn ku nekk am na xaasiyatu ak nu mu jagoo ak loo ak la nga fay liggéey loolu am na baaraam bi mën naa lottu waaye yow lottoo mën nañoo wax ne baaraam moom bu ndaw bële te fekk moom ponkal mu rëy la baaraam bu ndaw la yore ndax loolu dana tax ñu ne moom dafa ndaw waaw parce que bu doon yàlla la kon comme que yow yaay def lii kon yàlla def na ko waaw yow def nga lii kon yàlla da koy def déedéet yàlla deful loolu yow yaa ko def waaye jëf yooyu di feeñ ak mbir yooyu kàtt nag yàlla ak màggaayam ak fooraayam lay wane mais ñëwut pour saxal leneen lii nag beneen affaire la moom la tax bàyyi ne njortu gi nga njortu am ak leneen looloo fi nekk waaye tekkuwul ne leneen dafa am bu yàlla tànnee nag jaam njortu googu dafay denc ci moom su ko defee mu ne boobaa dana yàlla ju leer naññ moo koy dikkal du gis benn xam lu ma yàlla du gis boppam du gis leneen lu dul yàlla su ko defee huwa allahu ahad rek lay wax du gis kawnu du gis jeexit du gis tur du gis melo du gis dara mu ne maqaam boobu bu fa jaam xeggee ci lay wax ana allahu laa ilaha illallah illa ana di xootee xoote yu mag yooyu waaye maqaam boobu dégg nga xaal nag mooy tax nit ki def ko te wax naa la ne yonent bi jàngal nañu ko ci ihsaan daf na ne ihsaan mooy ngay jaamu yàlla ba mel ne yaa ngi koy gis ma ne nit ñi am na ñu gis yonent yàlla Yuusuf ba dagg seen bopp te yëguñ ko kon am na ñoo xam ne mën nañoo fanaaw teewlu màggee ak yàlla ba ñoom jëf yi sax dootuñ ko yëgati seeni waxit dara nit kontaan na bëgg ci xewlu àdduna gu mu am ba juum ne yàlla yaay sama jaam maay sa borom yàlla toppul ko léegi ku bëgg nag ci teewlu yàlla ba làmmañ ba la muy wax teewlootu ko sax kooku yàlla du ko jàppe dara bal sax làmmañ ba yàlla moo ci wax waaw làmmañ ba yàlla moo cay wax
ndax yàlla wax na ne bu bëggee jaam dana nekk làmbañam ku yàlla nekk ci làmbañ kàddu génn ci yow goo xam ne mënul génn ci keneen te nag yow mi nga xam ne yàlla nekk gu sa làmbañ bul jéem a firi nii yàlla di nekkee làmbañu jaam waaw yàlla bu nekkee nopp nekk bët nekk lox nekk tànk mooy nekk na lépp parce que yàlla du xaaj-xaaj loo comme ni ma ko waxee waaye yàlla nekk loolu daf lay génneel njorto gi nga njortoo leneen nga yëg nekkam gi moom kese kooku noonu la yàlla di nekkee jaam te su boobaa jaam boobu moom dina mën a comprendre yàlla dana mën a wax dana wax ci làmmañam parce que xaal jàpp na ko ba yooyu loolu di génn ci làmmañam duñ jàpp ne ci moom la génnee ci yàlla la génnee waaye jaam bu dem ba xiri moom du wax baati mel nii su ko defee lii Cheikh Ibrahima radiallahu anhu andi na ko boo demee ci kaasi fi andi na loolu ne allah aqul wa zaril wujuda wa ma xawa in kunta murtadan buluga kamali neel yàlla rek bàyyil mindeef gi ak li mindeef gi làq su fekkee sàkku ngaa jot mat fal xayru dunallahi in xaqaqtahu adamun ala tafsili wal ijmaali lu dul yàlla bu fekkee yow xóor lu nga mbiri da ngay gis ne ñàkk la moo xam nga teqale benn wala nga boole leen lu dul yàlla amut waalam bi annaka wal awalimu kulluha lawlaahu fi maxwin wa fi mexlaali mu ne xamal ne yaag alam bi yëpp bu toon yàlla yéen ci ñàkk ak effacé wu ndax ko amutoon dem ci lan la mën a amee bu noppi feebaree xel yu wér man laa wujuda li zaati min zaati fa wujudu lawlaahu aynu muxaali yow sa am gi nekkul ne sa jëmmi bopp la da nga am ak naturel ku amul am ak naturel kooku xam nga ne surul yàlla du mën a nekk kon nekk gi yàlla rek la te sax ñoom dañoo wax ne ilallaahi turja umur yàlla ci ñëpp ci yàlla la ñuy dellu xam nga yàlla moo fi nekkoon démb suba it ñëpp jàkkoor nañ ne mbindeef yi bu lépp jeexee lépp ci yàlla lay dellu léegi nuy lépp di delloo ci yàlla ab jaam bu fekkee du yàlla nu muy duggaatee ci yàlla kon yàlla kon daa am lu ñu fay dugal ak génne wala loo xam ne nekkutoon fa dafa dem mu mujj nekk ci jëmmam wala boog lan mooy dellu ci yàlla lépp danañ dellu ci yàlla bu dee dellu ci yàlla mooy dugg aljana rab yi nga xam ne dugguñu aljana dugg ci safara nag tooguñ leen jëf ñoom fu ñuy dellu ñoom dégg dafa am solo lépp ci dellu ci yàlla lay dellu moo lay wax ne mosu fee jóg ndax yàlla lu fa bokk du fa dugg te lu fa bokk du fa génne mu ne fa la aarifuuna fanaw bi an lam yashhadu shay'an siwa almutakabbiri almutaali aarifuuna yi jeex nañ seedewuñ lu ma yàlla mu màgg mi mu kawe mi wa ra'aw siwaahu wala alxaqiqati baatilan fi lxaali walmaadi wal istiqbaali mu ne gis nañ ne lu dul yàlla neen la ci jamono bii nag ak ci lu passé ak ci luy ñëw lii daal wax na ne parce que ñoom ngëlmaane gi dal gaa yi yàlla daf leen ko teggal te gaa yi ba léegi ñu ngi seen ngëlmaane gi lii lenn la ci waxi bàyyi ci thème bi incha allah rabbi ma taxawaale foofu indi daal la waxi ñeneen ba ci yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu door a continuer il faut ñu def nànk nag thème bi su ko defee wax naa la Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu taxal gi mu taxal ne yàlla rek fi nekk amma Cheikh Ibrahima ni mu déggoon mbiri moom kooku jaam mënu ko wax ndax moom loo xalaat ci xam-xam bi rek moom romb na foofu yàlla ko mayoon mu xóot ci xam yàlla daf ne waqat xasurul aqtaabaan dar ki shaawiya xut bi sax lot nañ si jot sama lef bi waaye nag moom liñ la mën a wax ci moom mooy wax ji ñuy wax ne yàlla rek fi nekk loolu li bàyyi gëmoon la su ko defee it nga dem ci jawaahirul maani defoon naa ci waxtaan bu xawoon a gudd Cheikh Tidiane it pas-pas boobu moo doon pas-pasam te Cheikh Tidiane xam ngeen ni mel ci biir aarifoon yi page 504 ci jawaahirul maani boo ko ubbee ci tome bi nga xam ne ni maanaam tome 1 bi la ci xaaji 1 bi la ci nusxa bi nga xam ne juzu kii bi nga xam ne Mouhamad Radi Kannoun al Idrisi al Xasani moo ko defar xaaj bu njëkk bi page 504 Cheikh Tidiane ne xamal ne mosu ko aarifiin yi ci mbindeef yi mooy ñoom dañoo gis ne mbindeef yi ñu nux la lu fi nekkul la mu ne fa maa fi zawaatil wujudi kullihi illa allahu subhanahu wa taala wujud gi yëpp yàlla rek fi nekk Cheikh Tidiane wax de yàlla moo feeñ ci ay turam ak ay meloom loolu moo waral nga gis mbiri sopp ngir mbiri wutee ndax tur yàlla bu ñuy wax muntaqim aji mbugal bokk rek tur yàlla bi rahman foofu nag moo naa fa wax lu bëri waaye noonu laa koy bàyyi jàll
mu ne wa ma samma illa asmauhu wa sifaatuhu dégg nga li Cheikh Tidiane wax nee na turu yàlla yi ak melo yàlla yi rek a fi nekk lii Cheikh Tidiane ko wax Jawahirul Maani page 504 baamuna yu mel ni lu bëri ci téere boobu mu ne nag mbindeef gi li ci feeñ dafay niru leneen dafa feeñ ci feeñ waaye leneen mu ne loolu mooy maqaamaak ñi nga xam ne yàlla xiiree na leen li feeñ ci mbindeef gi wa huwa maqaamu ashaabi alxijaabi alladina xujibu bi zahiri almawjudat an mutaalaati alxaq fiha yàlla daf leen xiiree li feeñ ci mbindeef gi ba mënuñ cee gis yàlla waaye sufiyanke yi ñoom xam nañ ne asmaullahi wa sifaatuhu rek fa nekk mu ne waaye martaba siddiqina yi mooy ñoom jàpp nañ kawnu bi jàpp nañ ne mu ngi fa dong waaye nag li feeñ feeñ gu ne dàng leer nañ mooy xam ak yàlla gi rek ci lépp lu nekk nag wa zahirul mahdu innama huwa wujudul xaqi waxdahu fi kulli shay mu ne boo gisee nag mbindeef yi feeñ ak wutee gi ñu wutee ak tàqali ko mbir yi yii ñi gërëm ko yii ñi ŋàññi ko mu ne foofu fa ma fiha illa tajliyatul xaq subhanahu wa taala bi shuunihi yàlla moo feeñal ay mbiri mi rek yàlla moo feeñal mbiri mi rek mënoo gis benn melo ci melo mi def lu may boo xalaatee da nga gis yàlla am na tur woo xam ni làmboo na melo wu mel noonu lii nag junj la nit ki nga gis muy mutakabbir di réy réew yàlla mooy mutakabbir melo yàlla rek nga nekk di gis ni yow yaa ko yaakaar leneen ki nga gis ci moom mulk muy malik yàlla mooy malik melo yàlla rek nga nekk di gis noonu yaa ko yaakaar leneen ki nga gis muy jabbaar mbëru lool ñeme lu ne yàlla jabbaar la melo yàlla rek nga nekk di gis yaa ko yaakaar leneen ki nga gis alqahaaru mu not lépp qahaaru melo yàlla la melo yàlla rek nga nekk di gis yaa ko yaakaar leneen ki nga gis muy almudilu di réerale comme ni iblis def melo yàlla yàlla mooy almudilu melo yàlla rek nga nekk di gis yaa ko yaakaar leneen lii junj la inda zawil basairi ci ñi am gis-gis kon Cheikh Tidiane nee na melo yàlla rek lañ fa nekk di gis yàllaay feeñal ay mbiram kullu yawmin huwa fi sha'nin mu ne mbir yooyu di feeñ nag ci mawjudaat ci yu am yi mooy tëjali yàlla yi mu ne nag nit mën naa critique ne waaw lu tax kon kii di nekk soppeem kii di nekk noonam lii mu di ko gërëm lii mu di ko ŋàññi mooy laa yàlla kat Cheikh Tidiane ne la yàlla kat dana la wax ne ana alwaaxidu xaq alladi laa shay'a gayrihi man maay kenn kii dëgg ki nga xam ne dara feeñul lu mooy man dara amul lu mooy man wa atajalla fi kulli martabatin bi ma ashaau min ashuuni martaba bu nekk mën naa fa feeñal lu ma neex ci mbir yi moo xam dëppoo naag li ngeen bëgg wala déet waaye nag bu feeñee ci yenn martaba yi yàlla daf lay wax ne la jokk ma fii mbëggeel rek a fay nekk ak xéwal dog ma fii foofu bu ma fa jokk ndax fitnaa fay nekk ak mbugal maanaam ci melo wi yàlla feeñal al muddilu boo taxaw moom rek xaw a dee parce que foofu yàlla dafay réerale yàlla mooy réerale muntaqimu aji fayu kooku dafay fayu almaaneew ki nga xam ne day gàllankoor di tere boo ko jokkoo day tere waaye boo ko jokkoo ci melo rahman am ko fa melo rahim am ko fa am fa yërmande latif nga am fa yërmande li ngay gis nii tamit noonu wax naa ne la boo fa seetloo doo gis lu may ay melo yàlla yu fay feeñ loolu rek nga fay seetlu loolu rek ngay gis léegi nag melo yooyu nag boo ci jokkoo yàlla rek am ko fa maanaam lu nekk melo bu fa feeñ boo fa jokkoo loolu ngay am moo tax nga gis aarif muy jokk di dog di moytu di bañ di bëgg day fekk yàlla lay moytu fii moom lay jokk fële moom lay daw fële ndax yàlla ko dawloo waaw yàlla moom léeg-léeg mu dawlal lu boppam de ne way xadirukum laa nafsu yàlla ngi leen moytu loo boppam waaye loolu mooy melo yi tamit santaan yi tamit noonu la mel dafa am santaan yoo xam ne boo fa jokkee yàlla boo ci nekkee yow xew lay feeñ ci yow am santaan yoo xam ne boo fa jokkee jalaalullaahi mooy feeñ ci yow te yow at noo ko lott nga ci dul yàlla attan nga ko wax naa la yow mii attan nga lu sa baaraam bi attan loolu moo waral shariatu bi wala mu bokk na ci lu waral shariatu bi dénkaane yi ak tere yi kon lépp lu la yàlla aaya mun naa la moytu ma fii lépp lu la yàlla sant rek mun naa la jokk ma fii am na nit ñi nga xam ne yàlla dana feeñal ci ñoom loo xam ne daf naa la moytu ma ci ñi yàlla lam feeñal ci gaynde gi bokkut ak lam feeñal ci mbay mii mbay mën naa dem mu teral ma jox ma reer waaye gaynde gi ma demee fanaan ak moom mu lekk ma kon yàlla dafa maa moytuloo bële jokkaloo ma fii waaye man xam naa ne feeñuwaay yi feeñ taxut nag mbir yi nekk leneen xam nga nit ñi leneen xiir mooy feeñuwaay ya te xamuñ ne feeñuwaay yàlla ay melom lay feeñal
wanaan nga ne loo xool rek yow da nga fa gis melo yàlla xoolal dara loo mën a xool ci wujud gi xool ko la fay feeñ gis nga mel boo xoolee da nga gis yàlla am na turu mel noonu wala meloo mel noonu ñoom nag feeñ waaye moo leen xiir yàlla bañ jaxasoo ay santaane yeeg tere yeeg nangam yeeg nangam yeeg nangam yeeg ba pare parce que dañoo bëgg a jox feeñu martaba maraati bi garaatu yàlla mi nga xam ne mooy borom martaba yëpp te ñoom seeni cër sax joxuñ ko seen martaba yi bopp lii fa gàtt xel fa la yem lii nag beneen xam-xam la beneen waxin la ku ko bëgg a dund te yow bokkoo ci gaañi di xéeféer léegi tey parce que da nga jàpp ñoom lu ñu jàpput waaye ka ci yegg buy dund gaañi di xéeféer léegi parce que dana bokkaale yàlla ci bokkaale goo xam ne moo ko tey su ko defee kon lii la Cheikh Tidiane wax ci Jawaahirul Maani léegi nag lii daal la bëgg a wax ne la melo yi ñoo tax moom ñoom ñu dem ba peeral yàlla te xamuñ melo yi melo kan la waaye suñ xamoon melo yi melo kan la duñ gërëm waaw melo yi taxut leneen nekk leneen nag yaa xaw ma yaa ngi may dégg sëriñ mbayam déet yaa ngi may déggam déet léegi tamit boo demee ci Jawaahirul Maani page 557 Cheikh Tidiane waxaat na fa lu mel noonu ne xadratul qudsiya mu ngi ci doyab sell du nangu mukk lu ko tilimal ku fa dugg te xadratul qudsi bàyyi na mooy nga effacé lépp rek ku fa dugg mbindeef gi yëpp fàddu doo gis dara lu ma yàlla ju sell ba sa bopp sax dafay fàddu te boo gisee yàlla doo gis sa bopp nit ñi am nañ fulla loo leen defal yow la ñuy gis te ay cër nga ko defee waaye yàlla moom xamuñ ci loolu mu ne Cheikh Tidiane ne jaam bi bu yeggee ci biir xaal du tuddati mukk amatul xel amatul yëngatu amatul dal amatul nakalaak niilaak fan laak xam-xam sa amuf mu ne jaam bi buy tudd ci xaal boobu dafay wax ne laa ilaaha illa ana subhaani ma azama shaani xamul benn yàlla lu may man maa ngi tudd sama seel lu gën a màgg sama mbir ndax mu ne jaam bi dafay firil yàlla dafay firi wax ju jógee ci yàlla maanaam yàlla ay wax ci làmmiñu jaam bi li bàyyi waxoon gis nga moom la Cheikh Tidiane waxaat fii ni lii la Abu Yazid waxoon fekk mu ngi taalibam yaa ngi ko wër mu ne subhaani ma azama shaani tudd naa sama sell lu gën a màgg sama mbir gars yi ragal a wax ak moom xam ne dafa fàddu ba mu wuree ñu xam ne wuri na ñu xibaar ko la mu waxoon mu ne aman xaw ma ci dara lu tee ngeen rey ma bu ngeen ma rayoon konoon ngeen xeex si yoon yàlla man ma shahid gars yi na ko mënuñ la woon a rey yaa ngi comprendre loolu bu baax a baax kon dafa am yeneen i xam-xam yu gaa yi yëggut ba pare bëgg cee wax imam Malik xam-xam bii mooy xam-xamu baatin am na noo koy waxee nit ñi yaakaar ne xéeféer la fekk yow tawxiid gu sell ci nga nekk mooy bàyyi mbir yi ci cosaanam rek ñoom ñu ngi ci bokkaale gu mag ba pare yaakaar ne ñu ngi ci njub yaakaar nag ñoom la leen gërëmloo yow gërëmloo na la fekk yow da ngaa gindeeku leeru maarifatu billaahi moo la gindi ñoom la leen gërëm ñoom ñu ngi ci gëlmaa nag réeree yàlla kon ñoom la ñuy xalaat ak la ñuy wax du bokk ak yow li ngay xalaat ak li ngay wax ak li nga fas lii may wax nag suul ker la suul ker nag du ko taxee feeñ ku yaakaar leneen loo ko mën a wax it moom gis na boppam rek lii du wax moo la ciy génn du liiri téere moo la ci génn xam sëriñ moo la ci génn imam Malik bañ ko laajee xam ko mu baatin dafa mer ne baatin mooy sharia boo jëfee rek boo jëfee sharia mu ne ba ragal yàlla ba góorgóorlu yàlla may la baatin fekk waa ji doon ñëw ci imam Malik pour mu xamal ko baatin imam Malik na ko déedéet góorgóorlu boo góorgóorloo rek am baatin boo góorgóorloo sa xol set yàlla xamal la xam-xam bii nga xam ne maa ngi ciy junj bu dul loolu da nga def ci làmbatu ak weddi kon sëñ Mbay lii mooy li nga xam ne lenn la ci li Cheikh Tidiane wax ci xam-xam boobu maa ngi ñëwaat su ko defee boo demee ci Ihya Ulumuddin bu imam Ghazali indi na fa lii muy ilmul mukaashafa la ko tuddee mooy xam-xam ak wuññi yàlla wuññi la mbir yi loolu mooy wattaqullaa wa yuallimukumullah ragal leen yàlla yàlla xamal leen imam Ghazali ne ilmul mukaashafa an yartafi al ghitaaw حتى تتضح له جلية الحق في هذه الأمور اتداحا يجري مجرى العيان الذي لا يشك فيه من خم مكاشفة مو يالا وني لا كيراي مو نجورت دا نجورت وون لنن با جامبي يالا فين ci mom feñ go xamni da fay jano mom nga xamni ben sik amu ko ci amu sik ci boromam
ku yeggul fii nag am nga sikk da nga dem parce que buñ ne yàlla nga ne man daal xam naa ne yàlla am na daal waaye daal fu mu nekk daal xaw ma nu mu demee nga ne xaw ma te yàlla noo ko imaginer juum koy jaamu yow kan ngay jaamu ki ngay jaamu boo ne mu ngi si asamaan juum nga boo ne ab jëmm la ju taxaw juum nga boo ne dafa jaxasoo doomu aadama yi juum nga doo jéem a génn si sikk gi alquran nag lan naan afillaahi shakkun ndax yàlla am na sikk yow nga def si sikk ba pare ne yow yaa ngi si tawxid tawxid gee bon imam Ghazali ne na lii moom mooy tawxid mu ne loolu nag mën naa nekk ci doomu aadama su fekkoon ne seetu xolu doomu aadama lëndëm nga dañ na mooy mu dindi àddina ak bon bon yi ak jikko yu ñaaw yi ak jéng gi muy jéng jëm ci leneen ak njort yu bon yi maanaam yi muy gis yaakaar ko leneen teewlu màggee ak yàlla gi ak nekkam ak jegeem gi muy wax ne moo la gën a jege sax sa buumi xol sa buumi xol bu ñu ko daggee nga dee waaye nag sa jëmm ji dana fi des yàlla nag boo dañoon ci yow sa jëmm sa dootu fa nekkati ñaata mbir ngay gis ñu ne waa lii melo yàlla la bu yàlla wàccee ci ñun te mos ngeen gis melo bu tàqali ko boromam melo yàlla du feeñ feneen danga gis ñu ne lu mbaax lu feeñ ci ñun rek melo yàlla te dëgg la lu baax yow xamoo ko yàllaa ko xam léegi nun def ba melo yàlla bi génn ci yàlla ñëw feeñ ci yow melo dana tàqali ko boromam mos ngeen gis xonk gu jugee ci borom dem ci keneen kon ba yàlla melo yàlla feeñee ci yow rek nga war a xam ne affaire yi am na leneen lu fa nekk melo yooyu di feeñ nag manifeste wu loolu tekkuwul ne leneen dafay nekk ñoom loolu leen gërëm loo loolu mooy li nga xam ni moo leen gërëm loo mu ne xam-xam bii nag mooy xam-xam bu nëbb bi wa hada huwa al ilmu al xafiy alladi araadahu sallallahu alayhi wa sallam bi qawlihi inna min al ilmi ka hayati al maknun laa yaclamuhu illa ahlu al macrifati billahi taala fa ida nataquu bi lam yajhaluhu illa ahlu al iqtiraari billahi taala fala taxqiru caaliman ataahu llahu cilman minhu fa inna allaha azza wa jalla lam yaxqirhu id ataahu iyaahu imaam Ghazali ne xam-xam bii la yonent ji ne xam-xam am na ci loo xam ne dafa mel ni mbir mu nëbb borom ñi xam yàlla rek ko mën a xam buñ ko tuddee ñu réere yàlla rek ñoo ciy xoru mu ne bu leen xeeb borom xam-xam bu yàlla jox xam-xam boobu waalam naa min ladunna ilman kon imaam Ghazali wax na xam-xam bi xam-xam bii tamit imaam Ali junñu na ko ci benn ci waxtaanam yi mosaa toog di waxtaan parce que mu nooyi ne inna haa huna ilman jamman law wajadtu lahu xamala mu ne xam-xam bu bëree ngi fii waaye yellante kon ma am ñu ko mën a xenu mu ne li ma fi gis mooy ay sàkkati xam-xam yoo xam ne hóoluñ da leen jox xam-xam bi ñu fiitee ko àddina di ko ci wutee xewal gi leen yàlla jox ñu sukkandiku ci di réeréelu ci kaw wali yàlla yi ndeysaan mu ne ñoo fi nekk li ko yàlla joxit muy lu mu war a jàppale jaam yi mu di ko di ci jéem a manifeste di ci jéem a foogarewu ci biir mbindeef mu ne ñooñu du ma leen jox xam-xam bi wala mu ne koo xam ne nangul na ñooñu dëgg sax waaye nag lu ndaw lu ñëw rek sikk sàkk dugg ci xolam mu ne kooku du ma ko jox xam-xam bi ndax jébbaluwut bu baax xamut gaa yi ñooñu koo xam ne nii bànneex àddina gi yooyu la ci nekk imam kii ne du ko jox xam-xam boobu waaye nee na nag ñooñu duñ des di nekk ci kaw suuf benn muy ku feeñ ku ñëpp xam wala koo xam ni ma ngay nëbbatu ndax bañ a jaxasoo xaalu nit ñi nga xam ne bokkaale rek la ak réer rek la ñu yaakaar ne nag ñu ngi ci njub li gën a bon mooy réer ba pare yaakaar ne yaa ngi jub mu ne ni góor yàlla yi ñaar ñi la ku feeñ wala ku nëbb ngir layab yàlla ki nga xam ne nii moom la yàlla wàcc ci jaami bu mu dagg ci mbindeef yi Cheikh imam Ali ne wa kam wa ayna ulaayika humul aqalluuna adadan al azamuuna qadra mu ne ñooñoo néew seen jëmm da ñëwagut waaye seen misaal mu ngi ci xol yi ci ñoom la yàlla di wëttee ay layam ba ñoom ñu jox ko ñu nekk seen gannaaw def ko ci seeni xol mu ne ñoom nag am nañ xam-xam ci dëgg-dëgg mbir mi joñ wanteeg ruuxul yaqiin mooy xam gu xóor gu ànd ak benn sikk xam nga yaqiin mooy nga dem ba xam mbir mi amutoo ci benn sikk mu ne nag la jafe gaa yi ñoom nooy yomb leen la gaa yi jàpp ne lu doy waar la ñoom ñu dem ba yàlla may leen ci gindeeku mu ne ñooñu dañuy ànd ak àdduna si seen yaram waaye seen ruux yi ñu ngi ko acca malawul ala si sett ci kaw ci Cheikh Tidiane ne ñooñu ñooy góor yàlla yi
ba pare nag bindi ne namm naa gaa ñooñu gis nga gaa yi kii kon maa ngi juum ne Cheikh Tidiane Imam Ali yàgg na leen namm su ko defee yaqin googu Imam Ali di junj loolu rek mooy maarifatu billaah yonent wax na ko al iman al yaqinu al imaanu kulluhu wala ñu ne Ibnu Mas'ud la nee na boo demee si Imam Ghazali daf ne yonentu daf ne al yaqinu al imaanu kulluhu am yaqin mooy gëm yàlla dëgg Ibnu Mas'ud it wax na lu mel nii kon yaqin mooy nga am lu la wóor ci mbir mi loolay gëm yàlla yow nag sa gëm yàlla gi xoolal ndax am nga yaqin sa borom am déet déet mukk am nga yaqin moom sa àdduna kii sa yaay la kii sa baay la kii sa nangam la kii sa nangam tur yeeg yooyu moom jaxase na la ba am nga ci yaqin waaye yàlla moom moo ci yaqin xamoo fu mu nekk xamoo mooy kan te nga ne moom ngay jaam loolu doy na war jéem a la wuti yaqin daa maa yeeri bukk ilaa maa laa yeeri bukk bàyyi loo am sikk dem ci loo amul sikk loolu mooy wutil xaqiqa xadis boobu lu ñu war a dégg la fexeel ba dem ba xam sa borom xam goo xam ne amul sikk sàkk ndax yaqin mooy xam gu hóor te yonent nee na loolu moom mooy iman kon gaa yi amuñ lu mooy iman gu yokk yonent ci waxaat ci beneen xadis ne taxallamul yaqin na ngeen jàng yaqin imam Ghazali firi ko ne mu ne ngeen toog leen nag ñi am yaqin pour yéen seen yaqin gën a dooleeku fii la sëriñ ak ay taalibe jóge du dara lu may jéem a dooleeku yaqin googu lii moom mooy mbiru sufiyanke yi yàlla may leen yaqin ñu xam ko jege seen borom bu defee ñi nga xam ne hegguñ foofu di leen critique kon jóge naa ci Baye ñëw naa ci Cheikh Tidiane ñëw naa ba ci imam Ghazali maa ngi continuer léegi nag ma dem ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yonent bi boo demee ci Zaadul Maad fi hadyi xayril ibaad Ibnul Qayyim al Jawzi sax moo ko taarif moom ci gaay la boo ko andi na fi benn xadis boo xam ne nee na mu si Musnadul Bazaar jógee ci xadis Abu Darda mu ne dégg naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax lu am solo ci xeetu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pour nga war a xeet pour mu wan la xeet wi nan lañ mel mu ne yonent bi dafa wax Isaa ne ko dana indi sa gannaaw xeet woo xam ne bu ñu xamee luñ bëgg sant yàlla gërëm ko bu ñu xamee lu leen naqari ñi muñ nangu ndogal yàlla wala xelma wala ilma seetlul baat bi yàlla ne ñooñu amuñ lewet amuñ xam-xam dana andi sa gannaaw xeet woo xam ne amuñ xam-xam amuñ lewet suñ gisee nag luñ bëgg sant yàlla gërëm ko buñ gisee lu leen naqari ñu muñ daal di yaakaar tiyaaba yàlla su ko defee yonent yàlla Isaa ne yow suma borom naka lay nit di melee nii te amul xam-xam amul lewet xola yàlla ne ontihim min xelmi wa ilmi dama leen jox ci sama lewet ak sama xam-xam lii la yàlla wax ci sama lewet ak sama xam-xam laa leen jox kon xeetu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam seen melokaan mooy ñoom dañuy dàq mboolem melo yu baax yu leen yàlla jox loolu nga mën a déggee ci hadis bi lewet gi lewet ak yàlla bu ko gis xam-xam bi xam-xamam yàlla bu ko gis daraja yi maqaama yàlla daraja yàlla xewal gi xewal yàlla wa ma bikum min ni'matin fa min Allah jeexal na wax ji lu ngeen am ci xewal ci yàlla la jógee lii mooy xeetu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndax yërmaande yàlla rek mooy feeñ ci ñoom moo tax ñoom duñ saxal seen bopp daara amuñ xam-xam amuñ lewet amuñ jikko ju baax amuñ dara lépp yàlla la gis nga xeetu yonent bi ni ñu leen dàqalee yëg leneen ci xadis bii bay yàlla di woon seen melo mooy lii léegi nag yow fexeel bokk ci ñu meloo noonu ma joxewaat fii tamit beneen question ma ne lewet ak yàlla ak xam-xamam yàlla moo nekk ci jaam bi moo tax ñoom amuñ dara parce que lewet ak yàlla ak xam-xamam yàlla moo nekk ci ñoom léegi melo yàlla naka lay jógee ci yàlla di dem ci keneen melo du tàqali koog boromam kon lii rek beneen jàngat la melo du tàqali koog boromam melo du tàqali koog ñoom dañoo bëgg wax ne ñoom delloo nañ seen lépp yàlla melo yu wutee yi nag du lay comme ñoom li ñuy jàpp lu bëri melo yu wutee ak feeñ waaye yu bëri yi yàlla di feeñal du lay nga ne yàlla dafa puus leneen nekk fi yaa gëlëm rek kon xeetu yonent bi ñoo ñi nga xam ni ñoom du yégal seen bopp dara lii ci hadis yi la nga dem ci jëmmi yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu ma waxee bàyyi wax Cheikh Tidiane wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu doy na yonent bi ne laa ilaha illa allah wa wahda azza junda wa nasara abda wa hazama al ahzaba wahda
fala shay'a ba'da yonent ne laa ilaha illallah benn buur amul lu ma yàlla moom dong allahu nag kooku mooy martaba bi la jële lépp dara génn ko teral na jaamam soldaaram yi dimbale na jaamam bi not na kuréel yi moom dong dara amul lu may moom xool yonent bi ne fala shay'a dara amul ba'dahu gannaaw yàlla loolu nag ñiy jàng nax wu xam nañ ne laa googu laa naafiya lil jinsi la laa googu xeet la mu dugg lépp daf koy dàq su ma leen koy misaal bu ma ne laa rajula fi daari mooy benn xeetu góor nekkul ci kër gi loolu lay firi boo fekkee xeetu góor li mu wax amut yonent la gannaaw yàlla nag dara amut waaw du lii la Sufyaan kiy wax loolu nag xaqiqatu am lu bi mbir mi nu mu demee foog nga jàpp sa kurus am sëriñ boo bañee am sëriñ da nga yàgg ci réer gi yonent yàlla Moussa sax dafa topp koo xam ne yàlla xamal na ko xam-xam bu jugee ci moom waxuma nag yow nag ku nangu doon taalibe doo xam dara yonent ne na ngeen jàng yaqin mooy toog leen ak borom yaqin yi noonu lañ ko firee kon yow nag boo nangutu toog ak borom yaqin yi nooy xamee yaqin yàlla neen yaa ayyuhal lazina aamanu taqullaha wa kunu ma'a saadiqiina ragal leen yàlla waaye gannaaw ragal yàlla si nga war a toppi ñu dëggu ànd ak ñoom kon xandoo mënul ñàkk xandoo jël na xaj def ko wëlli yàlla asaabul kahfi seen xaj ba karaama ga leen yàlla defal seen yaram yi soppeeku xaj bi xamaale na ko xaj boobu wax nañ ne ci rab yi dugg aljana la bokk dara mayit ko karaama googu lu muy àndoo ñu baax kon foo nga àndoo boo mënul àndoo nag mënul xam maqaama yi mbir yi day wàlle may day wàlle xaj asaabu ko fi wàlle rek moo ko may lool waaye xaj boobu defu dara boo bëggee xam lii demal kon yonentu si moom wax na ne fala shay'a ba'dahu dara amul gannaaw yàlla dara lii la Sufyaan koy wax boo demee ci sharha imaamu Nawawi kenn du werante xam-xamam ba mu koy firi daf ne wax ji moo ne laa shay'a ba'du ay laa shay'a siwaahu dara amul lu dul yàlla moom noonu la ko firi ci imaam Nawawi loolu ne wax ji loolu lay firi kon yonentu wax lii ngeen xasee Sufyaan ki kon su ko defee sax na ne moom bu njëkk yàlla rek fi nekk ndax léegi yàlla rek fi nekk yonentoo ko wax sallallahu alayhi wa sallam mu ngi nii bu ngeen demee dem leen liiru ko léegi ci saxiihul muslim hadis bu wér nga xool nu ko imaam Nawawi firee bu wax ji li muy firee lan la dara amul gannaaw yàlla yonentu waxaa ne asdaqu kalimatin qaalaha shaa'iru kalimatu labidin ala kulli shay'in ma xala llaha batilun mu ne wax ji gën a dëggu bu arab ma sa wax léegi-léegi mu ne bu woykat ma sa wax riwaay yi dafa wutee mooy waxu labid ji mu wax ne lu dul yàlla neen la ala kulli shay'in ma xala llaha batilun neen mooy lu am yàlla rek mooy dëgg-dëgg mooy li fi sax koo xam du soppeeku loolu moom nag neen la yaa ko jot rek bàyyi lay woon olof danaan lu dul yàlla neen la waaye gëmu ko wóolu ko parce que amul ku ko dindil kiiraayam ba mu mën a xam boromam kon yonentu saxal na ni Sufyaan kay saxal nga demaat ci saxiixul muslim hadis bu wéri tamit yonentu ne allahumma anta awwalu fa laysa qablaka shay'un yàlla yaa njëkk dara njëkkul la wa anta al-aaxiru fa laysa ba'daka shay'un yaa mujj dara mujjul la xam nga gaa yi wax ne yàlla moom mujj maanaam bu fi lépp jugee yàlla rek fi des léegi lépp fu mu nekk kon dafay delluwaat ci yàlla loolu yàlla nan lay duggee ci biir yàlla jàppal am na ay sew sew yu bëri yoo xam ni wax naa ne bu gaa yi boo toogoon ak ñoom ay ati at fekk amul kashfu yàlla may leen duñ la ko mën duñ la si mën a wax dara parce que xam-xam bi xam-xam ay góor la boo ci bokkul maandu yonent moom waxul loolu daf ne yow yàlla sa gannaaw dara amut wa anta al-aaxiru fa laysa ba'daka shay'un wax na ko waxaat na ko fii ci hadis bi sa gannaaw dara amut wa anta zaahiru fa laysa fawqaka shay'un yaa feeñ dara farewul la kaw damay wax ne nag mbir mu nekk la ko faree kaw moo ko mën a nëbb yàlla mi yaatu mi nga xam ne inna laa waasi'un ne léegi yàlla asamaan muur na ko ba nit ñi mënatuñ koo gis suuf muur na ko ba nit ñi te fii jaww rek fi nekk mu ne fii ventilo sax bu fi nekkoon ñu mën koo gis parce que jawwoo fi nekk mënu koo muur yàlla mi nekk fépp mënu koo gis kon feebar bi ci yow la asamaan su yaatu ci foo dem gis ko ndax lu yaatu la te sax moom yaatoo ngi mel noonu ndax xeggut ci kaw suuf si yàlla mi gën a yaatu asamaan nag mënoo koo gis mu ne feebar bi ci yow la feebar bi ci yow la yàlla mi fi nekkoon moom kese nga dem ba léegi affaire bi jaxase la affaire bi ci yow la mais du ci yàlla moom moo tax yàlla xëybu la waaye fàddu wu demul fenn wa maa kunnaa gaa'ibiin la wax fàddu wuñ yow yaa fàddu yaa fi nekkut yaa njort leneen yonent def na ko yàlla yaa feeñ dara farewul la kaw ndax li la faree kaw moo la mën a nëbb moo tax yàlla dara mënu koo nëbb xoolal si yeggale yi mu ne wa antal baatinu fa laysa duunaka shay'un yow yàlla yaa nëbbu dara génnut la
lii la suuf yaa ngi koy wax imam Ghazali nag nee na yonent yi almul mukaashafa dañ naan junju joxañ pour walla ne lu am la tey fuqaaw yi yenn xadis yu ndaw rek la ñuy jël génn ci xam-xam yu dul jeex mooy xam-xam yi kuy dox ci yàlla mën nga cee génn lu ne ndax yonentu leeral na lépp waxi aarifuuna yi ak suufiyanke yi yu mel nii ñooy seen cosaan kon lii moom la yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax amaa yàlla moom daf ñoo topploo yoonu Ibrahima watta moom millata Ibrahima xanifan def ne dañ topp yoonu Ibrahima Ibrahima lu wax fa innahu aduwwun lii illaa rabbul alamin lu dul yàlla rek noonu la lu dul yàlla Ibrahima ne def naa ko noonu alayhi salaam moom yàlla rek kon yow war ngaa fexe ba lu dul yàlla bul ko gis maanaam dee ko daw dee ko moytu mooy njortu leneen lu dul yàlla loolu rek moo fi nekk te yow li nga njortu sax moom nekkul safara njortu leneen lu dul yàlla rek mooy kiiraay gi boo demee ba loolu dañ ci wax rek da nga xam sa borom Ibrahima it mi ñu yàlla royloo da ngay gis ci moom Ibrahima alayhi salaam fu ko yàlla tudd dàqal ko bàkkaar kon xeetu yonantu maqaam Ibrahima la ñu war a yore waaye nag moom bu waxam yu bari boo comprendre da nga naa lii moom bokkaal la Ibrahima jàkkaarloo nag biddiw ne biddiw yi ñooy yàlla biddiw mën naa nekk yàlla loolu du bokkaale yàlla nee na musul bokkaale mu jàkkaarloo weer ne weer bi mooy yàlla loolu du bokkaale yàlla ne musul bokkaale jàkkaarloo nag jant ne jant bi mooy yàlla loolu bokkaale du bokkaale yàlla ne musul bokkaale waaye boo ko waxoon ñu ne bokkaale nga léegi te ñun li feeñ ci lañ mën a attewoo yàlla nag Ibrahima boobu la ñu royloo mooy kon fexe leen ba egg ci maqaama yooyu ak xam-xam yooyu nga xam ni ku naanee fi ngeen naanee rek moo mën a comprendre li ngeen wax bu dul loolu nit ñi dañu yaakaar ne si bokkaale ngeen nekk mooy la waa ji waxoon bëri na xam-xam boo xam ne nii su ma ko feeñaloon ñu ne ma da ngay jaamu xëyam. Abu Hurayra ne jël naa ci yonent ñaari ndabu xam-xam benn bi tasaare naa ko benn bi su ma ci waxoon benn baat ngeen dog suma dox bi yooyu yeneen affaire la yooyu yeneen façon xam-xam la yoo xam ni gars yi jël nañ ko ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Ibrahima moom la ñu topp la su ko defee nag histoire Ibrahima am na ñu koy firi naan Ibrahima maanaam affaire bi mooy Ibrahima alayhi salaam dégg nga Ibrahima nu mu tuddati daf doon woon gars yi ne leen jant yi ngeen jaamu day suux kon du yàlla waaye léegi dama lay bëgg woon ne yow bu fekkoon ne xam nga ñu Ibrahima la ñu royloo nit ñi dañuy jaamu xiram ndax bëgg leen woon ne xiram gi du yàlla tax na nga sañ ne xiram gi mooy sama borom loolu sañu koo wax boo koy wax ñu ne xiifar nga xiram gi mooy sama yàlla boo koy wax ñu ne xiifar nga bokkaale nga Ibrahima wax na lu mel noonu te du bokkaale yàlla ne bokkaale wut kon yeneen maqaam lay junj yoo xam ne war nga ko wuute war nga koo xami tabasa la mutu gi su ko defee alquran wax nañu zalika bi anna allah wal xaq wa anna maa yad'uuna min dunihi al baatil yàlla mooy dëgg la ñuy xoote lu yàlla lu lay neen loolu xamut wax na ne huwa al awwal yàlla moo njëkk wal aaxiru moo mucc wa zaahiru mooy li feeñ wal baatil mooy lu nëbb ba léegi mënoo yegg ci yàlla affaire bi ci yow la dara nag du kiiraay gi lu muy feeñ waaye yàlla di feeñal te feeñ waaye boo ci xool rek gis ci melo yàlla loolu lañ yaakaar leneen ba tax ñu yaakaar ne geneen xam gu bees dafa am waaw lii nag kiiraay gi mu mën a wax ak ñoom bañ génn ci mukk te seen xol setut waaye laaj yi ma la laaj it bokkaale googu ma ne wax ne ci lañ nekk ñoom buñ xoolee dañ xam ne ci lii lañ nekk te gëlëm nañ ci mënuñ koo tontu ndax du xam-xami téere su ko defee kooku nga tudd nga xam ne ku yàlla dàq la def kiiraay digganteem ak nit ñu baax ñi mu nekk ci bokkaale ba pare yaakaar ne ci wéetal yàlla la nekk moom dafa mel ni sax suñu jël yàlla def ko ci asamaan ci la bokk moom jox ko ab sées toog ci ñoom ne wàññi doole yàlla safar léegi kooku ci ñooñu la bokk kooku laa la wax ne dafa dugg ci xam-xam bu dul xam-xamam gis nga xam-xam ay façon la nit mën naa jàng xam at yi bu baax a baax waaye xam-xam yi musal nit àllaaxira daanaka lu ci bëri xam ko bu ci wax daf ci làmbatu rek mais xam-xamu maarifatu billaahi tamit kooku beneen façon xam-xam la dafa bokk ci maandu nag balaa ngi dugg ci ab xam-xam li ci atte nga moste dara
ñoom xamul yàlla moom boppam la xam ak alal ak nu mu koy wutee mais ñoom xamul yàlla ba mën a wax ci yàlla na yàlla xamuñ ci dara ñoom xamuñ ci yàlla dara wala wax yàlla naa yàlla xam na loolu lañ ci xam waaw ku baax la ku màgg la ku nangam la ku nangam waaw waaye dañ cee gërëm gëlmaani googu moom laa la wax ci commencement waxtaan dañ cee gërëm xamuñ yàlla kon waruñ cee wax dafa bokk ci mandate nga xam nit ñi seeni mustalahaat ba pare door cee wax sufiyanke bu mag bu tax ñuy wax sufiyanke mu tuumaal ko wax ju bon ju xéeféer loolu mënu nekk xam nga mbir mi mu mel ñoom dañuy dégg benn wax sufiyanke wax bi jëmtaloo ay anam ñoom ñu xool anam gi ci gën a ñaaw ñu ne lii lay firi ñoom firi moom ci ñoom la jógee ci ñoom la dellu waaye dellu sufiyanke bi sufiyanke bi moom li mu wax na ko waaye leneen lam ci ne moom moo ko xam comme ni yonentu waxee dara amul lu ma yàlla te yonentu xam na moom lam ci ne ñun tamit xam nañ ko yàlla ñu yàlla boole ci ñu ko xam loolu la sufiyanke bi li mu wax xam na ko waaye ñoom ñoo xool firi bu ñaaw ñu firee ko noonu su ko defee Ibnul Arabi kooku baax la kàngaam la ci kàngaam sufiyanke yi waaye nag aju ñekki déggul waxam mën na koo firee neneen mën na koo firee neneen comme lu waa ji waxoon rek ne am na maanaam am naa si suuf si lu yàlla amul ci asamaan waaye ne bokkaal la fekk lim si ne mooy am na jabar ak doom te yàlla si asamaan amul jabar ak doom mu ne damay xëy di sib dee gaa di sib dëgg gaa naa waa kii lu mu wax de di fekk moom dee dëgg la moom bëggut dee yooyu dafa am ci waxi sufiyanke yi yooyu ku mënul tekk da ngay maandu te xatta sax bu fekkoon ne sufiyanke dafa juum sax taxul ñu ne loolu moom mooy tasawuf sufiyanke yëpp ñoo gën a tënku ci lislaam ndax xam nañ ne wuuteeg shariatu feeñ waaye la bu yàlla di duma duñ ko def ba mukk duñ ko def ba mukk te xam nañ ne ñoom taxawuñ martabaab yàlla mënul nekk mukk comme ni ñoo ko misaalee ci commencement bi mais exemple rek ngir ñu bañ a yaakaar ne dañoo gërëm wala li ñu woote xamuñ ko fekk ñoo ko gën a xam kon sufiyanke du def loolu du def loolu lii mu wax nag man gisuma moom laa gis moom mu wax te moom kat ab soskat la ab soskat moom mënumaa gëm waxam feew ma gis borom téere ba fa mu ko bind ma door koo gëm waaye waxi waajooji rek moom mënuma koo gëm parce que ab soskat la lu tax ma wala ab soskat la mooy wax na fi ne Serigne Touba bu yàggut fii mu ne Serigne Touba ci sunna la jàpp ci sunna la nekkoon Serigne Touba nag moom ne la tariqa yëpp ñu ngi si njub sawaw intama ilal jilaani aw intama li Ahmad Tijaani moo xam nga aju ci Abdul Qadir Jilaani wala nga aju ci Cheikh Tidiane kon Serigne Touba dafa dëggal Cheikh Tidiane dëggal li Cheikh Tidiane di wax te Cheikh Tidiane gis nga li ma la wax léegi li mu wax léegi dëggal Abdul Qadir Jilaani te moo leen mujj kat xam ne lañ nekkoon jàpp seen tariqa Serigne Touba mi nekkoon ci sunna jàpp na ne lii ci sunna la bokk te moom loolu xéeféer la ko def lii la def kéeféer kon kii xamul dara ndax dëggal na sëñ Touba ba fay ne si sunna la nekk te la sëñ Touba dëggal nee na loolu kéeféer la ku dëggal yéeféer lu ma moo tax ma ne sa waa ji di làmbatu di soskat tey mu wax lii suba mu wax leneen man du ma déglu ay waxam bëgguma nag di tontu waaye nag ma laaj ci masala mi ma toll ci maa la wax ne la kooku ay waxam jarul jàpp te xattaa sax sufiyanke mën na la wax dara nga yaakaar ne moom lii la lay wax fekk waxul la lii fekk waxul la loolu alquran kenn du ko def shirk waaye nag amaana sax ñu bëgg laa wax lii nag si taawil bu kii la waaye gëmu waxi waa ji amaana ñu bëgg wax li nga jàpp xeyru xeyriyati gi nga jàpp li nga jàpp ne leneen la loolu mooy shirk yow li nga gëm ne leneen la loolu moom mooy shirk nit ki mën naa wax ne sufiyanke yi léegi ñu askane seen bopp dara nit ki laa ilaaha illallaah fekk ñu mel lay wax seen làmmiñ dëgg mu ngi si ñuy wax fekk wax yàlla rek lay wax mooy dëgg waaye li nga jàpp ne lii moom mooy alquran yow amaana yow li nga jàpp yow loolu mën naa am shirk la maanaam li nga jàpp xeyriyatu mu xiir la sa borom loolu shirk la waaye boo xamoon alquran dëgg nga xam ne loolu dara nekku ci si misaal téere bi ngay jàng ni alquran yi ngay jàng ni ñu la asamawaat asamaan juróom-ñaar ndax asamaan xaj na ci poos alquran léeg-léeg nga def mën koo def sa poos aljanaa fa ndax gis nga xewale
safaraan ci biir alquran ndoxam fa ndax mën nga see jàpp kon lan mooy alquran alquran jooju nag ci la aarifu yi di dund ñoom te ci loolu rek la ñuy wax waaye nag li nga jàpp nii ba mu xiir la yàlla yow yaa ko yaakaar leen fekk yow yaa juum yaa dégg bu baaxut loolu la lay juñ shirk bu fekkee sax moo ko wax waaye mais alquran ji yàlla wàccee si yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ñun ñi di ko jàng di ko jaamoo yàlla kenn du ne xéeféer la waaye nag yow la nga ca gëm te du noonu fekk yow sa pas-pas bopp rek la loolu mooy shirk yaa ngi may déggam moom la yàlla wax ne qul bi sama ya'murukum bi imaanukum seen gëm yàlla gi li mu leen di gën a bon su fekkee gëm nga léegi rek nga jëw ne nee na gëm yàlla dafa bon fekk yow sa gëm gi la wax yow li nga jàpp ne mooy gëm looloo bon parce que li nga jàpp ne mooy gëm du gëm yéen tamit man ngeen a jàpp xeeru yetu goo ngeen jàpp réer yaakaar ne loolu la alquran waxta alquran waxul alquran mu def na yàlla rek fi nekk wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid waaw woo maakum aynamaa kuntum yàllaa leen gën a yàllaa ngi ànd ak yéen fu ngeen mën a nekk ngeen ne déedéet yàlla ci xam-xamam la ànd ak ñun xam-xam mooy li nga xam ni dégg nga melaw borom la melaw du tàqali ko borom ñoom kay dañoo bëgg wax ne yàlla xam-xamam aju na ci lépp maanaam xam na lépp waaye nag moom nekku fi xam-xamam nekk parce que nit fa mu nekk fa lay xam-xamam nekk yàlla fa mu nekk fa la melaw nekk alxuraan moo santaane yàlla rek fi nekk yéen ngeen dégg ko dégg bu bon bu fekkee wax ji wér na lii rek la leen bëgg junni seen dégg-dégg bu bon boobu ak seen pas-pas boobu di xeeru yetu jàpp ne leneen a fi nekk lu ne ngeen askanee ko leneen loolu mooy shirk su fekkee nag ñoom li nga xam ne moom la yàlla wax te loolu mooy seen wax loolu mooy tawxiid ñoom ñoo leen gën a dégg alquran foofu amaa nag waa ji li mu wax ci téere bi man dara gëwuma ko ci dara gëwuma ko ci parce que du waxkati lu am te dëggul it da waxi démb moom ak waxi tayam dafay weddiwante Cheikh Tidiane Sëñ Tuubaa dafa dëggal Cheikh Tidiane dëggal Abdul Xaadir Jilaani dëggal tarixa yi moom mu ñëw tudd na Cheikh Tidiane sax si ngaañ yi xas leen weddi leen wane na seen pas-pas bi kéeféer la te moom xamul sax lan mooy pas-pas ba xamu ko dund ko kooku laa la wax ne lay waxam gëmatuma ko salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh Sëriñ Mbay ñu ngi lay ziar bu baax waaw dafa am kuréel goo xam ne ni yàlla namul si ñoom jub namul si ñoom sens daana dàq ci PM bi ñooñu nii rek lañ mën a mel maanaam yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam am nañu yàlla dàq ñu jàkkaarloog moom pour lan pour aljana yàlla gi ak safara yàlla gi am ñu fa dëkkee waaye borom xam-xam yi mooy borom xam-xam yi nga xam ne wàllu yàlla ñoo doon yonent bi gis nga borom xam-xam yi ñoo doon yonent yi dafa laaj dégg yonent yi dañoo amoon mu'jiza ay kawteef borom xam-xam yi ko doon gis nga yàlla may ne leen ay karaama waaye weddikat yi ñaareel ñoom boo xoolee néew na borom xam-xam ci ñoom boo am karaama kon xadis bi leen boo doon ni da nga yore lam ko doon borom xam-xam yi foo am ñu jàkkaarloog ñoom saa su nekk yàlla waxoon ne ku ko noonal wali yow mu déclaré la guerre foo am ñu noonu wali yi ko defee loolu mu andi affaire bi cosaan li nag mooy nit dina jàng li muy jàng lépp su ko defee yàlla may wali yàlla waxam ne moom xel mu la dund la muy wax moom jàng mayewu ko te mu wóor ko ne ko lii lu wér la bu ko natee ci alquran gis na dëgg la bu ko natee sunna gis na dëgg la te maanaam kii kat su ma moytul mu faar sama lépp kon xaaral ma noonoo ko loolu it bokk na ci lu waral wute gi ñetteel bi mooy seytaane man leen waaye loolu lépp dafay dellu rek ki namm na ma yàlla bëgg a feeñal mbiram ak sañ-sañam ak kattanam ak dooleem moo tax ñu bëgg a dàq mu dàq leen ñu bëgg a tourné jëmale ci njub mu tourné leen jëmale ci njub gis nga ni gars yi débat yi nii ci wàllu yàlla yi te liñ yore leer nañu ba léegi xam na ñu koy débat ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te mooy soppe bi yàlla bi gën a mag xam na ñoo xam ne ñoom sax yàlla sax dañuy sikki sàkk ñoom kon lii namm yàlla la namm yàlla ci kaw suuf mooy walaa yazaaluuna muxtalifiina duñ dañ di wutee bu mukk loolu rek mooy affaire bi wutee bi du fi jug coow li du fi jug waaye am na ñoo xam ne moom jamono yi ngay coow ñoom ñu ngi dund ci yàlla sellal yàlla wéetal ko ba lépp lu ñuy wax yàlla tax ñu di ko wax li ñuy def yàlla tax ñu di ko def
su ko defee ñu ngi jégalu ñëpp bu baax di nuyu ñëpp di baalu ñëpp ak di baal ñëpp ak bépp wax boo xam ne ni diis na xëy na mawduu bi moo nekk mawduu bu sensible te bëri nañu ci coow yaakaar ne boo ne yàlla rek fa nekk rek dafa tax nga xemale lépp dafa tax nga jaxase boole yàlla ak jaam bi nangam nangam déedéet ñun xàmmee nañ wàccuwaay yi xàmmee nañ feeñuwaay yi te nangu nañ lépp waaye nag melo yooyu xiiruñ ñu bañ jël yàlla moom peeral ko yégal ko ci asamaan loolu rek la loolu lañ wutale gars yi waaw ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp loolu rek laa bëggoon leeral moo tax ma ñëw ci comme nii nga xam ni borom xel bu déglu rek nga xam ne am na leneen loo xam amma xaqiqatul mbir mi moom dëgg-dëgg mbir moom faw nga jaar fenn door ko mën a xam wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu